ñu ngi sant bu baax suñu boroom subhanahu wa taala di julli ci sang ba alayhi salaatu wasalaam di dénk suñu bopp tey dénk ñëpp ñu maase ragal yàlla mi nga xam ne moo wax ci alquranul karim woo ñu ñun nit ne ñu na ngeen ragal yàlla mi leen bind te bind leen jël leen ci benn bakkan booba mu génneeti ca ba mu bari lool mu di góor ak jigéen mu ne kon ki def loolu nañ ko maase bàyyi xel loolu mu ñu boole muy ak mbokk ndaxte loo xam ne la bu ëllëgee dañu koy laaj. mbokki jaamu yàlla yi ñu ngi ndokkeel suñu bopp it ci weer wi ñu nekk tey ndokkeel ñëpp di fàttali suñu bopp tey fàttali ñëpp yiw yu bari yi nga xam ne jullit ñi mën nañ ko amee ci weer wi ci di ci woor di ci julli di ci jàngal Qur'an di ci sàkk sarax muy loo xam ne lu ci waay def dees na yokk pay ga ful ko ba mbari ñu fay la ko ni ki noonu itam ku ci sàggan ba def ci loo watti def mer may dal ci sa kaw dana gën a metti kon ñu ngi fàttali suñu bopp lee tey wattandiku suñu bopp lii te deen ko wattandiku loo ba tey ñu bëgg a waxtaane tomb bu ñu yaakaar ne am na solo boo xam ne dafa bokk ci nit muy li ñuy wax mer lu mën a jur ak nan lañ mën a def ba mer ni jural ñu ak jaamu yàlla mer ba mu yàgg mer na soppali ko far di jaamu yàlla. ñu tàmbalee ko ci ab laaj ni ñu ko baaxoo defee saa yu nekk laaj bu dëgg boo xam ne yow mi may tontu soxlawul nga dina tontoo saw làmmiñ sa kàddu gu may dégg waaye dafa soxla rek nga tontoo ma sa xol sa biir xol nga dugg si biir xol tontu ma laaj bi may laaj bi dañ koy njëkk ci wax ne kam min alaqatin inkasarat ñaata relation ñoo yàqu ñaata mbokk moo dog ñaata kër moo tas ci sababus benn baat boo xam ne waaye daf ko wax ci waxtu wa mu meree benn baat boo xam ne ki ko wax daf ko wax ci waxtu mer baat booba ñaata kër la tas ñaata mbokk la yàq ñaata relation la dog mbokk yi laaj baa ngi noonu mer mbokk jullit du kéefër du mbon du mbañeel gu yàggit nekkul ne kéefër a yàq yi ma wax nekkul ne ak mbon moo yàq yi ma wax nekkul ne mbañeel gu yàgg moo yàq yi ma wax waaye li ko yàq mooy baat boo xam ne waaye wax na ko ci jamono ya mu mere bàyyi bu mere doomam wax ko lu koy wàññi ba faw dem ba mer ma dañ mu rëcc ko boroom kër bu mere soxnaam wax ko baat boo xam ne yàq na seen diggante tas seen njaboot ba faaw mbokk moo xam ne mer na wax mbokkam baat bu ñu ko war a wax mbokk go dog jokk bokk du def mën a amati yëpp mbokk yi bu ñu ko settantalee dañuy xam bu wér ne lii tas àdduna bi lii yàq ànd yi tàmbalee wut ci aw ay sawara wuñ taal déedéet mu ngi tàmbalee ci mer foofu nag mbokk yi loolu la mbokk yi lañ bëgg a waxtaanee tey muy loo xam ne dañu bëgg a wax dañ koy tuddee ak jaamu yàlla gu mag goo xam ne kenn mënut a xam darajaay màggaay ga lu dul ku jihaadante ak bakkanam jaamu yàlla gi mooy lan dañuy wax kasmul xays mooy nëbbu mer wan na mer ak mer wan na ko ba kenn du ko xam mbaa sax kenn xam ko bu nekk xam ne da ngaa mer waaye nga téye sa bopp ba doo wax la war tax ma doo ko def mbokk yi nañu góorgóorluwaat suñu bopp ba lu ne ñu teg ko palaasam kon mer ci boppam du lu xaraam de du lu xaraam waaye lu yàlla def ci doomu aadama la lu ko yàlla mooñaale la dénk ko bu fekkoon ne lu xaraam la
kon yonent yi dañ ko def nit ñu baax ñi tamit dañ ko def waaye ñun ñëpp dañ koy def. kon wóoradi gi doy waar gi nekkul ci mer ci boppam waaye mi ngi ci lay topp ci ginnaaw mer ma. dañuy wax ne mer dafa mel ne aw sawara buñ ko sàgganee day mën naa dem ba lakk dëkk bépp waaye buñ ci teeyee am ceeg dal akub defaru mën naa dem ba munta ñàkk bu munta ñàkk a tàkkit lam naroon a taal lu ñuy leeral aw yoon wu ñu war a jaar lay doon. moo tax ñu wax ne boo ko bàyyee boppam topp ko ci li mu bëgg moom mer day mujj doon sawara lakk keneen ku dul yow. olof yi nag dañuy wax ne ku dul mer moom baaxoo waaye kuy jàpp merit yow yaa yées loolu olof yi ñoo koy wax. kon buñ demee ci xam-xam it dañuy fekk ne seytaane ci jëmmi boppam laanatullaahi alay buy dikkal nit ki du ko wax ne ko weddil yàlla mbaa mu ne ko njaalool mbaa mu ne ko dogal sa mbokk du ko wax loolu de waaye lu muy def mooy da koy jaare fa gën a doy waar mooy day fexe ba mer loola mu mer loola nit wax la loolu naqari nga mer wax ko yow it lu ëpp wax ko ci waxtu mer faw lu ëpp lay doon boo waxee rek da ngay wax lu ëpp wala mu bañ loola wala mu explosé loolu man taal sa bopp taal boo xam ne bu tàkkee dalay lakk sa mbokk yàqal sa mbokk dogal sa mbokk te loolu duñ ëpp def loolu moo tax mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna alxadaba min alcheytaan wa inna alcheytaana xuliqa min annaar wa innama tutfau annaar bilma kon fa isa xadiba ahadukum falyatawadda sallallahu alayhi wa sallam nee na mer day ci seytaane la bokk maam ci seytaane la bokk tey seytaane sawara la ko suñu borom binde te sawara ndox a koy fay kon ku ci merati na nga dem jàpp boo ko defee rek mer ma giir ñu wax ne mer buñ ko fayul ci waxtu wi ñu xewee day daal di soppaliku xasante ŋàññente dogonte ak tooñante dem ba jur mbañeel gu sax ci suñu diggante mën naa sax dem ba jur ak mooy yàlla def loo nit ki loo xam ne da ko jural merum yàlla mooy goo xam ne deesu ko mën a jéggal ci digganteem ak mbokkam wala digganteem ak boromam lu dul ginnaaw bu mu amee ay at te nit ki bu fekkee ne am na bakkaar bu koy topp rek ngir mu mën a defati lu baax du yomb kon ñu maa si dégloo noo waxe suñu borom ji mu wax ne wal kaazimiina al ghays wal aafiina an naas wallaahu yuhibbul muhsinin ba muy lim ñu baax ñi nga xam ne dañuy rafetal ñi nga xam ne mën nañoo am aw yiw ëllëg daf caa bokk wannkati mer yi ñi wann mer ak ñi may nit ñi jàmm ñi nga xam ne fitnaalu nit ñi waaye du leen may jàmm ñooñu suñu borom dig na leen yiw wu rëy rëy mbokk jullit yi wann mer nag buñ ko waxee nekkul nit ki bañu am lu ko mett ci xolam loolu mënut a nekk doomu aadama noonu la ko yàlla bindee wala mu bañ a mer sax mënut a nekk ndax doomu aadama faaw muy mer wax naa léegi ci njëlbéen gi nag bu doon lu araam kon anbiya yéen nit ñu baax yi duñ ko def waaye lu yàlla moo ñaale nit la léegi wann mer kon mooy lan mooy nit ki fees dell ak mer sa mbokk sa doom sa baay sax sa mbokk bi nga dëkkal wax la lu la naqari sa xol fees ba nga xam ne mer nga dëgg wann mer nag mooy nga téye sa bopp ba doo def ngir mer mi doo wax ngir mer mi fekk boobam yaa ngi mer am la naqari sa biir xol waaye nga téye sa bopp ba mer mi teelaa wax loo war a wax mbaa mu teelaa def loo war a def wann mer mbokk jullit mooy mer mi moom mi ngi fi man koo faj mi ngi fi fayu tamit mi ngi fi yooyu yëpp mi ngi fi waaye nga tànn yow nga téye sa bopp ngir yàlla noonu la ñuy wann mer xam ne mer nga mën ngaa fayu wala mën nga koo faj wala mën nga koo lijjanti léegi waaye nga seet ci yàlla nga war na ko ngir yàlla nga téye ko li nga mënoon a faj nga bàyyi ko li nga mënoon a fay nga muñ ko ngir yàlla fexe ba téye loolu mooy bi suñu borom di wax wann mer noonu lañ koy firee. fii nag mbokk jullit yi am na ñaari sew yu fi nekk dafa am koo xam ne dañ koo tooñ mu mer
néew doole tax mu wan mer mi bañ koo jéem a faj ngir mënu koo faj ak ki nga xam ne dafa mën a faj waaye mu mun ko ngir yàlla ñaar yi fi ne bokkuñ te dañoo jege lool léeg-léeg nit wax nit ki ne ko bàyyee naa la ak yàlla fekk bàyyee gi mu ko bàyyee yàlla bàyyee ko yàlla dafa mënut a faj li ñu ko def waaye bu ko mënoon faj da koy fajal boppam ci saas kooku taxul ñuy wax ki tax ñuy wax kay mooy ki nga xam ne li ñu ko def mën na koo faj bu wér mën na koo fay bu wér waaye mu bàyyi ko ngir yàlla kooku moo tax ñuy wax yiw wi nekk ci loolu kooku la ko yàlla dig sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laysa shadidu bis-sur'a innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab sallallahu alayhi wa sallam nee na am kattan wextan dëgg nekkut ki nga xam ne ku mbëreel daan la waaye ki am doole dëgg te am doole dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ba mu meree fexe na ba téye boppam nga xam ne benn réaction boo xam ne mer mee ko tax a defu ko nee na kooku may borom doole boobu kooku may ki am kattan mbokk julli bu ñuy wax doole al quwwa kattan dee su ko fekk ci mën a wax ca kaw maanaam di xuloo sa baat gën a kawe mer mën a wax ca kaw loolu du kattan mën a werante mën a saagante ci waxin wi gën a leer ñi mën koo xam ne loolu du kattan fexe ba ki ngay xulool du amati lu mu wax ko wax ba mu lu nga xam ne amati lu mu wax man loolu du kattan lan mooy kattan kay mooy nga dem ba say siddit taxaw sa xol tàng jër nga mën a wax am loo wax xam loo wax nga mun noppi ngir yàlla loolu mooy kàttan loolu mooy doole dëgg-dëgg jooju lañ soxla foofu la yàlla waxal kon sama mbokk mu tedd mi yow mi may déglu yow mi ma jàkkaarloo damay laaj ñaata yoon la mer a tax la mer tax a def looy rëccu ginnaaw bi amaana nga tontu ma bari na lool wax loo xam ne bu démb doon tey duma ko wax def loo xam ne bu démb doon tey duma ko def ñu bari suñu laaj boobu ñu bari ñoo ko moom ñu bari ñu ngi mébét di wax ne bu démb doon tey day la ma wax waa ji duma ko wax wala la ma ko def duma ko def wala duma jóg bañ ne ma toogal damay toog léeg-léeg nga bi jóg nit jóg dal ko ñu téye toogal nga topp sa mer ba jóg dem def loo xam ne da nga koy rëcc ci ginnaaw bi loolu dal nañu ñu bëree bëri kon foofu li mu fi fàttali sama bopp di leen fàttali mooy njàmbaar fii la nekk fii lay feeñee sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo waxaat ko nee na jàmbaar am doole du koo bëreel daan ko déedéet waaye njàmbaar am doole mooy jamono ya nga meree mën a faj ba nga xuloo mën a am loo wax mën a fayu nga téye sa bopp te loolu lépp nga mun ko ngir yàlla kooku mooy njàmbaar kon foofu la ñuy xamee ne wan mer ak kazmul xays fii la ñuy xamee ne kon nekkut jikko joo xam ne ju ñuy lijjanti la mbaa joo xamante ne dañ koy fabriqué noonu déedéet waaye ak jaamu yàlla la goo xam ne ku ko man na nga xam ne am nga sàmm bu la mën a sàmmal sa diine sàmmal la sa kër sàmmal la sa xol sàmmal la sa mbokk ñu ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala ñun ñëpp yàlla ñu dimbale ba njàmbaar gii ma wax mu defal ñu ko ginnaaw mer mën naa tas dëkk mën naa tasu kër mën naa daggu mbokk mën naa yàq nit mën naa ba bari te loolu jàpp naa ne kenn ci ñun bëgg te mer ci ñun la bokk faaw ñu di ko def kon maa ngi woo sama bopp te leen woo di dénk sama bopp di leen dénk nañ ci bàyyi xel yàlla xam ne yàlla ba muy lim ña ko gënal wannkat yi mer yi la bokk waaye wannkat yi mer yi mooy ñi ma wax ñi mën a fayu mun ngir yàlla ñi mën a faj mun ngir yàlla ñi xam luñ wax waaye ñu noppi ngir yàlla jamono yi ñu meree nag may tax may wax waaye ki nga xam ne dafa néew doole mun ta faj li ñu ko def wala amul lu mu wax tax mu bàyyi kooku moom taxul muy wax kon yàlla na yàlla may dégg ak topp te defal ñu jëriñoo mboolem ñu war a jëriñoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin alhamdulillahi wa kafa wa salaatu wa salaamu ala ibaadihi allazina istafa mbokk yi bu ñu xamee loolu ba noppi ngir ñu mucc ci dañuy seet sallallahu alayhi wa sallam nan la daan def bu ko am mer masaane dikkal moom mbindeef la woon dafa daan mer mbindeef la woon moo xam ne dafa daan mer daa am lu ko naqari waaye am meram
aku naqaram daawut mer ngir bànneexu bakkanam daawut mer ngir jëmmi boppam déedéet waaye daf daan mer bu nit xottee war may yàlla booba la daan mer. Sayyida Aïcha radiyallahu anha nee na man musuma gis sallallahu alayhi wa sallam mukk mu fayu ngir boppam musuma ko gis. kañ la daan fayu kay mooy saa su ma saane gis ñu xotti war may sunu borom subhanahu wa taala mbaa ñu xotti war ma juñ war a sàmm booba yi daana taxaw lu ci war mu def ko waaye daawut mer ngir luñ ko wax daawut mer ngir luñ ko def meram kon dafa doon loo xam ne daf ko organisé woon téye ko ba mu dëgër nga xam ne fa mu war a jëm rek la jëm. bu ma saana mer sallallahu alayhi wa sallam daawut wax lu mu war a wax daawut saaga daawut rëbb ki meral di ko móolu daawut wax lu ñaaw mere nit ki itam daawut tax mu di ko tooñ lan lay def mooy day téye bopp day téye gémmiñam day noppi mbaa mu woo ki ko mere ki ko merloo laabiir ko ngir yàlla ne ko lii kenn du ko def mbaa ma ne ko lii kenn du ko wax waaye du cam daan ko lii la ñuy def mbaa lii la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam noonu la def wala li ko naqari mu faj ko ci façon moom ci matam nga xam ne li ko naqari ba tàng xol da koy du ko dàggasante ki ko def waaye da koy teg ci penc mi day woo saaba yëpp ñu toog mu deen wax li baax ba ñëpp seeni xel ubbi ko mu leen waaye nangam nag baaxut nangam kenn du ko def mbaa mu leen nangam baaxut nangam kenn du ko wax bu ko defee ka def jëf ja dana xam ne moo juumoon mu daal di dellusi waaye nag ñun defuñu noonu yëf mooy xët suñu lépp xët rek xët Seex Xaadim radiyallaahu anhu dafa wax ne wattu leen waxee bakkan ku waxee bakkan rek ñu tontoo la bakkan boobaa ngeen daal di féewoo yéen ñaar loolu la ñu jàngaloon moom. kon mbokk julli fii am nattukaay la boo xam ne nit ki mën naa dem ba nga xam ne mer mi ak jaamu yàlla yi mujj soppiku ci moom ci kaw bu fekkee dafa mer ngir yàlla lu ñu wax yàlla mu naqari la lu ñu teg lislaam mu naqari la lu ñu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu naqari la nga xam ne loolaa tax a mer loolaa tax a fayantoo loolaa tax sëg si di jóg bu boobaa moom mer mi ak jaamu yàlla lay mujj soppiku waaye nag xool li ma wax lu tax mu may nga xam ne sa bopp tax léegi lu tax mu may def lu tax mu may wax booba bu la taxee mer rek mer ma day daal di soppiku fitna dal ci sa kaw kon léegi nit ki na laaj boppam rek bu meree na laaj boppam waa man li ma mer de yàllaa tax ma mer wala luñ ma def moo ma naqari tax ma mer wala ak rëy fonk sama bopp ma tax sama bu xamee lii rek dana daal di xam kon taxawaay bi mu war a taxawee kon sallallahu alayhi wa sallam noonu la def léegi nag lii tax nit ki mën a fexe ba bu meree mu sàmm boppam ba du wax lu mu war a wax mbaa mu def ko dama ci tudd ay benn bu njëkk bi mooy noppi ndax kenn mës a gis kuy rëccu noppi ga mu noppi woon keroog ba ma mere daal noppi ga ma nepp lu tax mbir mu noppi daal moom kenn mës a gis koy rëccu mbaa boog bëriwul li ñuy rëccu kay mooy lu taxoon ma wax dañuy wax ne rëcc moom saa yu ne ci kaw ay wax lay nekk waaye nekkul ci gannaaw ak noppi mukk benn la ba ci topp mooy jamono yi mu la fekkee ni mu la fekkee bi nga meree ni mu la fekkee nga soppi ko tax yërul xëy mooy bu la fekkoon nga taxaw nga toog bu la fekkoon nga tëdd walla nga dem jàpp ndax dañuy wax ne mer wax naa ko léegi mer seytaane mooy tax ñu def ko te seytaane sawara lañ ko binde te sawara ndox koy fay kon boo meree rek noppi la benn bu la fekkee nga taxaw toogal bu la fekkee nga toog tëddal bu la fekkee nga tëdd nga dem jàpp ba set ñëw toog wala al istiaazatu min ash-shaytaani rajim nga musul yàlla ci seytaane ak it am na loo xam ne ñi mer ñëpp dañ ko def diw def na ma nangam waaye xaaral ba ma gis ko xaaral ba ma dem xaaral ba mu ñëw nga xam ne yaa ngi jàpp jël nga décision boo xam ne boo gisee waaj nga ko nar a def mbaa boo fa demee mbaa moom bu ñëwee bokk na ci tax liy musal nit ki mooy jamono yi nga xaaral ma ñëw fi nga nekk bëgg mu fekk fa nga jóge fa
bu fa ñëwee du la fa fekk mbaa fa nga xam ne boo fa demee fekkoon nga bañ faa dem loolu dana tax a mer wala nga fexe ba jamono yi nga mere nga bañ a jël benn décision ne danaa def nangam bu ca fase maanaam mer sa soxna tax nga fase ko ci jamono yi nga meree da nga koy mujj rëcc rek bul dogu mbokk xaaral ba ma gis ko danaa ko def nangam bu ko def boo ko naroon bàyyi ko ndax jamono yooyu nga mere décision boo ko jël boo ko jëfandikoo rek faaw da nga ko rëcc ëllëg te jëru ko mbokk yi kon noonu la ñuy yenn la ci nit ki ni muy téye boppam jamono mere ba def lu mu def mu des léegi jamono yi nga meree ngeen war na mer mi ban njariñ la mën a amal am na mooy boo meree mere nit ki mu tooñ la nga mën a faj loolu tam day bàyyi xel ba tey nga mën a faj wala nga mën a fayu wala nga waroon a wax am la wax ba noppi nga yëpp nga noppi ci téye ko ngir yàlla loolu lu mu la jural mooy xol bu féex boo demee ba li la jàpp bàyyi la nga sa yaram sedd da ngay wax alhamdulilah ndax da ngay féex da ngay yëg ne ndekete bu ma defoon du baax nangam bu ma ko defoon du baax nangam bu ma ko woon baax loolu kon njariñ la ci njariñ yi nga xam ne war na mer am na ko benn ñaareel bi mooy day tax jàmm am ndax ki nga xam ne tooñ na la ba mer loola lim la tooñee nga mën a fayu mu xam ko nga mën koo faj mu xam ko ba noppi nga bàyyi mu sedd kooku du la tooñati fi mu ne kooku du la tooñati ñetteel bi mooy relation bi naroon a dagg mbokkoo moo xam mbokk jare la wala mbokk lu mën a doon di naroon a dagg sa ñàkk a wax sa ñàkk a faj sa ñàkk a def tax na laggut mi ngi fi ba tey waaye ba ci ëpp solo mooy day barkeel ak dund ndax ki nga xam ne yàlla daf ko bindoo mu tàng nga xam ne day mer fu mu toll te bu meree wax lu mu war a wax day dem ba ñëpp xamal ko bu ko ñëpp xamalee nag ñëpp dañ koy daw léegi ñëpp dañ koy ragal te xam ngeen ne ku ñëpp ragal moom doo jariñoo kenn waaye kenn du la jariñoo te bu loolu amee rek barke daal di ñàkk gis nga barke ci nit ñi la ko yàlla def maanaam barke ci nit ñi la ko yàlla def mooy saa soo soxlaa koo woo mu ñëw koo jëm ci moom mu yàkkamte nga egsi ku jëm ci yow yàkkamte egsi ndax am nga jàmm ji ngay may nit ñi tax na nga am loolu saa soo soxla ndimbal ñi dimbal waaye nag bu fekkee da ngaa sàggan bàyyi sa xol mer di ko feesee ngay wax lu la neex di mer di fër da ngay dem ba ñëpp dañ lay ragal ñëpp dañ lay moytandiku koo soxla du ñëw koo jëm ci moom du rek te bu boobaa yow kepp te yow maanaam nit kenn kepp ku ne koo xam ne yow keppa doo def lu sotti te ku def lu sotti mooy ñàkk bay rek yàlla na ci yàlla musal kon beneen bi ci xam ne moo ci des mooy day waral nit ki yàlla sopp ko far te am cofeelug yàlla mooy li ëpp solo ci li nit war a wut am cofeelug yàlla mooy li ëpp solo ci li nit war a wut te yàlla moo ko wax moo ne bi nga xëy ne wal kaazimina al ghayza wal aafina ani nnaas lu mu ci teg wallahu yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na lool ñiy rafetal te wan mer ci rafetal yi gën a rafet ci la bokk kon mbokk jullit yi nañ wax fàttaliku wan mer nan la mën a dem ba nga xam ne day jur nit ki mu am maqaamul ihsaan doon koo xam ne day mën a am ak jaamu yàlla guy nangu kon mbokk jullit yi bala maa jeexal damay dellu fi ma tàmbalee woon mooy am na laxza am ab diggante bu gàtt buy dal kenn ku ne ci nun boo xam ne buñ ko bàyyiwul xel mën naa soppi lépp ci suñu dund mooy laxzatul xadab mooy jamono yi mere diggante bu gàtt boobu noonu bu ci nit ki bàyyiwul xel mën naa yàq lépp mën naa dogoog mbokk mën naa tasub kër mën naa tasub sëy mën naa yàqu relation mën naa lépp te diggante bu gàtt la boo xam ne kon ngir ñu bàyyi ko xel nañ bàyyi xel yi ma waxoon wax naa sallallahu alayhi wa sallam ñu daan jëfalante bu meree ak li ko daan tax a mer wax naa buñ meree nañ war a def wax naa itam mer man koo faj ba nag mun ngir yàlla lu mu mën a jariñal lu mën a jariñ nit ñi kon wax laxasatu xadab boobu ma wax jamonoy mer jooju ma wax la fay juddoo mu yàq lépp benn baat rek lay doon benn baat bu génn ci sa gémmiñ te xalaatoo tax nga wax loo warta wax tax nga yëkkati sa kàddu ci kaw koo xam ne waroo woon a yëkkati sa kàddu ci moom nga def ko nag ba noppi mu jeex nett li bi des fi rëccu gi des fi te ñaar yooyu moom bu nga xasee des kenn mënu koo saafaraati moom kon mbokk jullit yi maa ngi bàyyiloo sama xel sama bopp tey bàyyiloo xel ñëpp ñu wax di leen wax ne ku bëgg jàmm ku bëgg xolam dal sa xol féex sa kër dara du ca sikk sa mbokk du yàqu
nga am dalu xel foo mën a nekk nga jàng lii ma wax te bàyyi ko xel. ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu bokk ci wannkati mer yi nga xam ne dañuy may nit ñi jàmm, ndax yàlla ñu bokk ci ñu bëgg. ñu ngi koy ñaan mu may ñu xol yu féex nag. lii tax nit di mer mooy xol bu xat ak xol bu setut, xol bu tilim yooyu yàlla nañu ci yàlla musal ñun ñëpp ba mer du mën a amati ci suñu xol place. na yaatal xol yi ubbi ko ba nga xam ne danañ mën a supporter lépp di dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy ñaan mu may ñu jikko yu baax tamit, ndax tamit jikko ju rafet dana tax nit ki du mer. ndax jikko ju rafet mooy lan? mooy nit tooñ la nga mën a fayu baal ko ngir yàlla. mooy nit di la wut ni ko def joxe, nit di la wut nga xam ne kii da lay wut te boo ko toppee mu defee loolu nga jëfandikoo ci nga jëfandikoo ak moom jikko ju rafet. bu la saagaa bul fayu, bu la xasee bul fayu, boo xamee ne tooñ la nga mun ngir yàlla. yooyu jikko ju rafet ak xol bu yaatu moo koy def. yooyu nag yàlla nañu ko yàlla suñu borom may. ñu ngi santaat bu baax di jullee ko sëlmal ci sangu sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñu borom yàlla ñu may ak defaru ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.